Septembre, la saison 8, octobre, novembre.
yalla ñu yalla suural nañ ko batte ci souf yalla baana da doy dem gaay lañ ñëmul quoi mais yeen wa grand dakar da ngeen mëna paté nak loloy son problème non li suñu la dé da ngeen mëna paté man non man xamna fi comment xolal fi dekkuma fi ñu lak lañuy doxé way way ma lima tuddi man fi dekkuma fi mais yag na fi dug boy ñu mëna napaté mbëri lool li mo nek ci boy xolal ku melni boy dakar bo waxe ñu ñu la xolal ñun fañu dekk ma ngi boy yow ko fessé ñeen jé bi mu ñu napaté quoi boy dérat moy daw rek hi la yow affaire de guerrier quoi ay guerrier lañ da do do fi je gis rat mi bu ne ki mo gëna metti ci boy mu na jox len mako ñu ragal ñu jëm nak ki mo gëna dagara ci boy mu na ñew na ñew jox len mako na ñew waaw da nga sey na ñun amuñu dara dara lu ñuy tin amuñu kenn ku ñuy tin ku ñew bax bu ndaw bi ba ci bu mag ku ñew bax da nga xol lañ bëre rek dañ bëgg wone wa suñu bop octobre novembre billahi octobre novembre jappale sama boy octobre novembre non boy bi mom ki mom moy jappale bop ngeen jappale len bu baakha baakha ba ay boy Khadafy nek djegi boy bi da dugg kérok arène nationale kérok gis na ma wo indi ñeu defa yi fi agresseur yi fi défaillant yi fi bandi yi fi Kanassou légui nak motax mané boy bi fokk ma téla dem sétiko parce que ëlëk ci bir mëna dem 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 té lamb mëna oh boy bi da koy téji ñëpp rek ngay téy Khadafy sa combat arène bi sa combat bi nga bëri arène nationale yakal lawul mag yarang za papet bobu nonu yatan za dama yo jare ko na mut mut li muru muru yi ci kallatu gako jaay billahi yo manam yi fi dof du dofi mom gako def defé rek mu tek ci bir daw wa papet la neysan ñu jox la victoire instant bi nak saison 2024 2025 Khadafy bu Kanassou bi da nga wara dem torenté ci ñu moy do ko boy bo ko ci wa sama li na ngo jël yow ko ñëmi ko ñëmi non ñu fi nek rek man boy la non bay len ko mu wax sa way bay len ko mu wax kan nga ñëmi man ñepp ragal ma kenn man dañ ci rat laaj mo la boy la gar yow gar lu tu lu ki ñu tu ki ku bari wax ki ñu tu fal wa lufa nopil nopil jëlé go paral nopil bu le ma sot soto djegi djegi nopil ba ma jox la tan paral boy dere bay daw ko am wa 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 mais man dama laaj yow kan nga ñëmi dang ma nan diw ak diw ak diw samay adversaire la parce que promoteur dañuy sétan bër nañu instant man xalé bu ndaw la waaw waaw comme boy boy debi debi bër nañu encore waaw comme comme ñan tay morom ñan la nonu ñan non duma lim ke moy sama morom bër nañu ci lamb di ko man do pa bo bu ndaw la do lim xam nga ñak jarñu bu xewal ki ñak jarñu non moy koku neewon doom du ko fekk mu tok doom jine ko papa ka ngay daan waaw mu fip rek dem japp mbeur mi rek sax saxé ko duggal ko gauche droit talon rek rek braqué ko tek ko ci suuf tek ci brique daan ko jël bu reey ñak jarñu ci ci xewal gi ñetti mbaal bi yoy nak de yow luba baye ma jox la parole luba da ah baxna ye gi sirat mom ma xamal ben xam gis nga ni ñu melni jegi sirat ku melni jegi sirat ku melni boy dakar liñ la diggal bañal bu len top xamul tax ay dof lañu dañoo ñëmé lu ñu daw la ñu bu lu met la ñu wa man dama lay conseiller rek man kay man grand frère la kay dama lay dama yag ci lamb am ci experience bo dakar dof bi amul lu ko tabal ci aduna lu ñëmé lu metti dëgg ci rat mi carrière am lu tax mu metti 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 moy ku fi man mëna jox len nako waaw ku fi té mëna jox len nako wa légui suma la ñaar ñi bu len déggal kay bu len déglu bay ma xel man déma déglu man mu lay outal yoon waaw nga am lu yam lu metti lu do ay metti rek ki xalé bu ndaw la nahi xalé bu ndaw la ki ñew me no ñew fa ani avant bu yomu sax ñaa ñew ah ma waré di ñew ñu la gi ya xam no la gi ak li ah bo jëlé avance bu yomu ga di ndaw non non koy jëlo lay metti rek mais ana ma fiya bi mafia Khadafy Khadafy mafia bu Kanassou bi yo jobi mais ñom ñep day tew ci kanam param quoi instant bi ni promoteur bu la contacté won ni légui mois de septembre la saison bi di le la saison bi di tej septembre octobre gay tegat ko ci wa légui Khadafy instant bi ni yow sa staff ñom lu fa wak sa grand frère djegi sirat ak ñom boy ni instant bi ni ku la won ni ne la combat mois de octobre mois de novembre est-ce que paré nga pour dem arène nationale tourante ji ngay xale lañ la la moñ taxo jëw de ñu oré toujours paré quoi on est toujours paré kon ni paré nga pour jëla paré na fep la dem tourante ji bah waaw légui adversaire nga né do lim adversaire do lu adversaire mais amna bu jël na do do di metti ku jël avance bi waaw na do do Khadafy xam yow da lay tromper xam yow la moy sa problème Khadafy gis nga ni ku la gis ni nga tok ni da boy boy bu yeru la waaw ko la gis ni ku bax la te fek nak ñu xamna do grand dakar woon
mëri kenn baxu ci mëri ku gëna bon sa morom nga ne ci xamna lan samay boy lañ ci ne ko ne boy biir geew grand dakar bur grand dakar biir geew bakkan bi lay tek geew lu ciaha bin liyaki wallahi wat biir geew boy ngb bakkan bi lañuy tek kon yow instant bi da ngay tronté gaay ni di yaru yaru lu mais man xamna ni yaru wo deug yalla xamna ni bo duggé biir geew benen facet ngay woné mais mbëri suma fa ñëw limal ma rek xolal defal ma rek ben liste de 3 4 5 adversaires bu ko defé premier terrain ñu ngi sétan dañu xamné Khadafy kat diok di ñi adversaire am affaire combinaison yi gëna yong ah pungal bi nek grand dama gis tout temps muy dugg sama digël dama li dama ko ko ndab grand yo jaayi da hay te do ma ko mun ma ko onda ma ko mun ko sétina ko na ko nok yi ko dañu ter jaw la ko bu nok la kan nga nok la yo nok billahi wala taala jëm ci rap laj mu la dé jëm ci rap laj mu la dé kan ngay nok la wax boy grand la inter di mbabar sen secteur gis na combat bu bal may gëna neex waaw grand frère dajé grand frère onda yow nga dajé onda djégi sirat ni la yéné mu dajé boîte vocale wa djégi sirat boîte vocale wala djégi sirat c'est pas bari bari wa ñamo ñu tang ñamo ñu mété djégi sirat xama kam adversaire am ndiago ñammi ñammi ñoñ ñep do DR ñoñ ma len mer buñ ko mujjé jox ndissane damay bañu tuddu trop dako duggal ku tel mom ni kapp mu mbeur gogo pala ya mëna sopp gogo pala mëna sopp mak ñoñ la billahi wala taala ñoñ ñep ma len ñoñ ñep ma len ma nga gëna tang fu lolu lu fa yow fo joggé yow fo soxé ko luy benn bëtt la ñen xolé benn bëtt manam ñame ñu leen xol direct ñoon mënu ñu xol sax ñaar comprendre wax mënu ko yeen da ngeen fogg ne yeen mom lamb yeen wa NBB yow xom wa yow ñu yop la non NBB gaay ragal ñu ñota mais lamb tuxuna lamb tuxu xam instant dama jox filé won ndeysane bobu nak bobu da ngeen amon lu graw nak ndeysane bu seen mbeur di beure la gloj bu done beure fi état dama jox da ngeen di añ ba paré nan la wul deuxième troisième ndab ndab ndank dugu état dem djot waye instant bi arène nationale de dox dem instant bi dox dem amatul legui kay bu sen mbeur di beure auto yi ngeen di direction arène nationale ah, liñu wara yobou dañ koy yobou mobilisation moy di xolé kéré lu mu yobou waaw gis na lu mu yobou mais est-ce que mais limu yobou kérok est-ce que moko mo est-ce que moko mo est-ce que bu amaté combat ni ni war na tolo lu ko raw kay da day jël rek boy wañil boye wañil la bolok bi la jayen sama ko non bay lol way ba gënal ci lol la yow gënal ci lol way bo ne mën ma boy nga jël ñu bëré mën nga jaay ben bloc ci mën nga jaay ben bloc ci do ko bay la ñu bëla ñu ngay xolé ben bloc way yow lu fa kay boy mën ko bu ci dafa bari wax ni grand bi ko bari wax non deret bay daw non nit ko bari wax la ma ngi ñew bay ba mu jox la temps de parole deew wax may ma tuti rak ji wa kon instant bi c'est en 2024 2025 bu Kanassou bi Khadafy bu NGB école bu Dakar dafa passé dug ci arène bi marqué empreinte dem doranté gi say adversaire xam nga len nga onda yow ya ne pata bi nga ko wowe man sama jantal boy la onda boy bu yeru la man dama jame te ko lu metti wa li nga wax ni dina ko setan parce que nga dang ko nok nok wax du ñaw nga wax nga dang ko nok nga ya ko dakh beuri lolou nga wax fouf kumay dug biñ ko dug sax billahi wallahi buñ la ko joxe dama koy tegal lu metti nga tegal ko lu metti am nga beure bu dan onda bu grand yof ñoo amuñu beure sax amuñu beure wa grand yof pourtant nenañ ñoo mom lamb ñoo mom lamb grand yof wala diachi wallahi ma ngi amuñu wa grand dakar ma dem grand yof ñoo moy grand bi man len lamb ñoo mom lamb wa grand yof ñoo wax lool dawul suñu yaram de dawul sa yaram non ko ci tayende ko ci dalande bu Kanassou bi amna billahi momo len lamb ci nga xamni momo ñu lamb de ñoom momo ñu lamb lamb mais yeen mom lamb yeen wa NGB yeen mom lamb grand dakar waaw biscuiteri ñu lamb ñu am cieur quoi lamb ñu am cieur ñoom dama ko ma dar mais ci Kanassou ci kanam rawul bet quoi ci kanam rawul bet waaw lufa malaysia lufa yow yow sa tour bi dafa sel mo tax limu la bëgg wax ni mu ma xal lufa la yow waaw xamna ni nak wa yalla ju neex di ret nga parce que leg lañu gisse rek ñu ngi melni xamantene depuis 10 ans té lol moy aduna adna lol la nante degantane balang koy xam ngeen croiser quelques minutes rek ngeen jaxaso melni waaw connexion bi daw nance loloy nante bo waxana ñu la NGB ñep ay nante lañ doomuko wa merci yow staff bi nga bok nice legui nak staff bi liggey bi meuna lu ci bari yena koy liggey parce que Khadafy limu am moy Khadafy demal entraîner
lek ba sour te di récupérer waaw buñ la gis apart de minni buñ la gis du matin buñ la gis do matin ci ngadim bo leké ba sour demal teddi bo yow matin tay dem entraîner bo yoon bo yaangi feñ bo waaw ci wal ko di récupérer récupérer ni rek bu gene dugulal ni dugal fi dugal fi li ci dess ci liggéey bi li ci uppiyé nakoy def bu combat touré taxaw yeen yeen jël combat waaw bu bu liggéey wacce yeen koy té wala dugul ci gaay li jëntuko wala da bay fa ni war ko lijeentu ben ben wala ñaar ñaar wala ñet ñet wala ñeen wara dem séti autorité yi ni len ah suñu mbeur day bëré waaw lolu bloc ticket yaangi ni japp len ci ñu war ci japp waaw yalla ñu yalla sutura ngeen am autorité bu ñew jënd ñaari bloc ticket waaw lolu car yi ngeen war ko lijeenti waaw car yi wara joge fi waaw supporter yi fessal ko direction arène nationale supporter yoyu ñoy fessal gradin yi yëngal ci kaw mbeur ni bu téné xol la nga ah tay fa fo mo matal ko ci suuf dafa lay gaay hay légui nak yeen seen liggéey waaw yeen jafé jafé ngeen ci am parce que tamit fi ngay jakkalo caméra bi wax ko gaay xamné staff onda kat staff onda sama boy la nak sama boy la ma dental boy la staff boy bi bi ni boy bi di ñang ñang Khadafy staffam problème bi lañ am bu combat taxawé trouyé ngeen fat fepp xam nga xam defa mbé dem ba jour combat ñu né li manké na wala lé manké na lolu staff bi ñoo wara téla juk mais yeen yeen jafé jafé ngeen am staff staff Khadafy yeen jafé jafé ngeen am ci préparation combat dafa jafé yeen jafé la rek graay ko ñu nekk ni rek autorité ci jëma jappalé boy bi rek amna sen dom la quoi sen dom Grand Dakar la moy lolu waaw élément la ci bit élément yi rek waaw ya mu gëna xam waaw da la ci non la quoi ñu jappalé boy bi bo avenir la day dem avenir lamb la waaw avenir lamb la da fay téyé ji mo ñen boy yi secteur bi wolu nga bërem non na stay wolu nga bërem raglu ñu lolu gis nga ko ci entraînement mu ñu ni entraînement lepp gay ci lepp ci lepp gay ci lepp ci lepp mais ni ni yow tay bu combat taxone premier tour ni ngi lay sétan waaw tour ni ngi sétan nak 110 var dafa xew waaw yamna tay ji mu wax li yalla way di wax rek mën ko waxat da koy sérat waaw lu fa instant bi ni promoteur bu taxawalon tay combat Khadafy yow mën nga assurer jaay ko ben bloc ticket mobiliser ko ben bloc ticket yow xamoo ben tali Grand Dakar distri NGB waaw waaw yow buñu décider waaw nit mu lan tey ñun ñoko fa am ci lepp nak waaw ñun yalla mo ñu moy lolou quoi waaw da ñun kenn du séral kenn ñun ñep ben lañ bu ñu ne xéla won ni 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 ñepp ay wa ñepp ay tonto mu leer mobilisation la wax mobilisation mo limay tegal ni wa wa waxal wa nga koy xam tay mu amul combat légui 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 ni kon promoteur bu ñu ragal nañ ñew nañ ñew bu ñu ñew lu fi fekk ragal rek dañuy toy nañ ñew bu ñu ragalé tamit xolal wa moy lo bu ñu ñew lu fi fekk lu waw ko ngo mo bari mo exceptionnel mo lo bu bari parce que am promoteur bu ma dégg mu ne mom mom lijeenti mu mbeur buy daan wala mbeur buy daan li mu lijeenti moy mbeur buy mobiliser amna fi promoteur bu ñu ragal lolu war dafa xew de non degoluma la xana formateur bu ñu rawal lolu dafa waxal lo atal barki serigne bamba ñu bënta lañ deug Grand Dakar du stéré ñoo xëñ ñu sax arène nationale li boy bi yor te gennagul ñu bari gennagul billah no combat taxaw no combat taxaw rek ngeen gis li fi de seen staff di ngeen ko géré non la démé nak bloc ticket yi di ngeen ko géré lepp mobilisation bi di ngeen ko géré serigne bamba lepp jour combat bi regroupement bi di ngeen ko géré lepp lañuy géré ma di ngeen fessel staff bi yëngal ci kaw géré ci kaw degoluma di xaar mbeur ñu matal ko ci suuf non la démé sax da wax lolou non la demé dañuy bu mbeur suñu jotté bo mom combat ñu koy fédal bu mu fess mom mu yolé ko bu mu yolé ko ma fi yaabi yolé ko day tax ngeen ñibisi war Grand Dakar non la demé jubilé non la demé sax lan ngay tejé waaw lan ngay tejé sant ñepp tawé di sant ma fi yaam noko bëggé bi waaw dañ tali Grand Dakar du story ñepp sant ñepp waaw jabb né wax tam encore une fois nañ jappal bo bi xam nga do ben tali dom Grand Dakar dom LGB la waaw di santat ñepp ma fi yaabi yépp waaw ñepp gay moy lolou non la fa dem lolou ngay tejé non la tejé jamm ci yow ala gënd rek bu ndaw bu ndaw bul daw bul daw togal loy daw loy melni ko ragal camera ni waaw what's up me waaw rak ji waaw rak ji kon instant bi promoteur nañ ñew waaw mon ci ñu la def combat yi taxaw waaw le combat yi taxaw waaw paré nga pour dugg arène nationale yolé ko waaw saison 2024 2025 ñaata combat nga paré pour dëré ben combat ma ci ñëwaat rek lamb ji wëngal kepp ban ban moy say dol man Khadafy bu jëwër dudu sané dudu sané Khadafy moy sa adversaire moy sa boy wajal suuf dina xel wala Khadafy dudu sané bu équilibre tay singa vainqueur du claf moy sa moy sa do ci lamb question ci won bi yow boko ci nak lamb ji wëngal kepp bandeur mo fi dakh bari bari ordinateur rek modou fay ordinateur téré jamm ko ngor mo dakh bari ci lamb ji question ci won bi lamb ji wëngal kepp bandeur mo fi dakh xex ci
fi man sama sama ilo la gi mo da fa kan doudou sané Khadafy doudou sané mo dag kasti lamb ji mo door gaay ñu daanu ba tay ci question réponse lamb ji woon ko ban dama ci gëna ñëmi entraînement ko gëna ñëmi entraînement yo yo boko ci boy boy bu tontu ci gëna ñëmi entraînement ci lamb ji kan la yo boko ci man sama bop mo taxo jogé mais wa mais yo boko question réponse da yow yaay sédel mbeuri kan nga japp né mo gëna ñëmi entraînement ci lamb ji ah mbeuri ma ñëmi entraînement wa ci gëna ñëmi entraînement ko gëna nal ci ñëmi entraînement c'est ma nga lé la c'est man doud man dama concentrer ci mbeur quoi man sama bop réna mbeur nga da ngay sétane lamb da ngay dem stade da ngay xol mbeur xamné ci day entraîner djégi sirad mi ko ko xam xamné ni entraînement rek lay def yang may dégg ak kenen ak kenen ak kenen non légui da ngay xol ben mbeur nga sédel ko ci jikum ni ki nawna ko ci ñëmi entraînement djégi sirad non djégi sirad man mi sax nawna ko ñi nantal légui sirat mom moko jox ba tay ci question réponse lamb ji wërngal ko ban dina gëna naw ci am fitam dou sane rek dou sane Khadafy nang nga ko lol ci am fitam ba tay ci question réponse lamb ji wërngal ko ban dina mo fi dakk fecc dakk fecc kan la xana boy grand bi baka ñew lol lañ am wax ma kenn ci dakk fecc lamb ji kan la cité cité la koy jox cité yalmin bi mom nga jox ni mo dakk fecc lamb ji ba tay ci question réponse lamb ji wërngal ko ban mbeur nga gënné wala ban mbeur nga gëna naw ci am yaram ak tégginam doudou sané Khadafy mo gëna yaru ci lamb ji ba tay ci question réponse mbeur bu gëna rew ci lamb ji kan la ci gëna rew ci mbeur NTB ci am mbeur yu rew lajuma la lufa lufa sa taw sa taw defal jeex na xolal NTB fi dafa am mbeur yu rew ma xam len non bi am mbeur yu rew mbeur tang ñofi nek bi bi ci NTB am mbeur yu rew waaw en dans le rew bi boy dakar premier boy dakar mbeur gënu ko rew ci tebu salum dafa rew ba xamul fu muy taxaw ay jabalane nga wax boy bi dekk fi dëgg la sax nak bo duggé nonu mamadi mamadi bo bu rew nga nonu ay toro do bo yu rew nga nonu man xamna len eh kanassou ñooñu ha wa wa jox la ben mbeur ki gëna rew ci lamb ji kan la onda mo bu rewande mo tam mo bu ka jël pour ñax ko quoi onda bu ko rayo bo ñëmé nga jël avance grand balle ko taxuma jog grand balle ko xolal ñëmé wu la ñëna yow taxaw ka jog mais dala ñëmé wu graw balle ko ben instant mbeur bi gëna rew ci lamb ji kan nga ko jingalé on da la yar oh oh Khadafy yaangi toñ la yow on da nga ko jox mo gëna rew ci lamb ji on la wara bu ka yar ni on da jël boy bi tej jëm ñu dama jël xam on da xama temas bi 09 la billahi wallah mom demi poignet la ngay accélérer ku bari wax yow lu fa yow da bari wax benn poignet la ngay wax yow ku bari wax amo onda xomo 09 yow demi poignet la lay accélérer yow buñ la lajé nga tontu buñ la lajul nga tontu ku bari wax nga boy lajuma la man onda moy sama boy yow do sama boy man onda moy sama gentle boy te bes bu combat bi taxawé di nga xamné boy grand yow du boy grand dakar defet ngay bañ dëgg ngay wal waxal rek waxal rek du wo mo door ko waxal rek do wol mo door ko bu ko jël waaw waxal rek mo do door met daan ko kon combat bi xamna ni dana taxaw onda face à Khadafy bu Kanassou bu Khadafy bu NVB face à onda bu grand yo ñaari grand la debbi grand yo grand dakar lolou day taxaw nga ni onda mo gëna rew ci lamb ji waaw mo doom waaw waaw merci mo mu jël fofu mu ne bëré am fit ñu ni entraînement am galak dama jëf solo ci lamb wa andrana rek mo mo jitu antana mo jitu wa nopil lu fa nopil yow lajuma la yow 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 jeug ci lajuma la wa yow da nga antana ba sen xamé ci la yow del antana rek antana mo jitu wa mo moy premier wa kon yow bo gisé ndëpp ñu mel entraînement dang koy naw ma nga ñëw té waaw wax légui yow nga wara bëri ci sa jour combat sa jour combat ñu wala téléphone ni la dafa am règlement bu bess bu wacc ñu ne la yow sa bëre sa fit sa entraînement sa gala ñent yi ñett yi mooy dem lamb ja benn bi fi nga koy bàyyi wala doo bëre ban ngay bàyyi comme le ban ak ban nga sa bëre sa fit sa entraînement sa gala ñent yi ñett yi mooy dem lamb ja benn bi da nga ko fi bàyyi wala doo bëre ban ngay bàyyi wa a a ay way ay way bu len tontu balen ko mu tontu balen ko mu tontu rek ji balen ko mu tontu ban ngay bayyi beure bi fi entraînement bi galaj wala ila yi da ko mo tout temps dama tax ci ñun quoi ci ñun la nek galaj ngay bayyi nga yobbu beure bi fi entraînement bi ñu tax bayyi wo beure bi hein ba ko beure moy dan beure moy dan ñu tax bayyi wo beure bi ñu tax bayyi wo entraînement bi entraînement entraînement nekul ci yow mëno dan mbeur entraînement ku mu nekul ci yow mëno dan mbeur ba tax na do bayyi entraînement bi ñu tax nak bayyi wo fit bi lo
combat bi la gëna marqué ci lamb amabalé modlo bi rek modlo amabalé mo la gëna marqué ci lamb yow ban victoire mo la gëna neex sa carrière ban victoire mo la gëna neex sa carrière moy wulé gudu temps bi atelier non sa victoire yow sa victoire wa bi la gëna neex man boy mo ndaw may sogu béré ren tournoi mbapat ci ni passé fofu mu génn ci lamb ji duggu fi privé da ngay sétane football non lamb rek mo taxajok lamb rek mo taxajok do sétane football équipe nationale du Sénégal champion d'Afrique équipe nationale du Sénégal limu nek 5 joueurs Sadio Mané de Koulibaly Salé du Koulibaly pour boko jox bokatul nak joueur boko jox bokatul Mendy man Edouard Mendy ñewal am nga ñett Sokouyaté mu dess ben modibul dé boy waaw Bamba Dié 5 joueurs kan moy ce joueur préféré aduna wërngal cup ce joueur Sadio Mané moy joueur sunu Sadio Mané international moy ce joueur comédien sénégalais kan lay sétane rétane ba faté ce journée man ñang ko rek ñoko fala malen Sénégal kan moy way nga contane kan moy sa way kat mayang lu moy way nga contane waaw ndeysane question de Thiop lan moy sa plat préféré Thiop lu ñoy wa mais sa préféré ban moy sa préféré Nyankatang duudé lañuy door ñun moy sa plat préféré lo am ci Thiop Nyankatang duutir mo ko gënal ba tay ci question réponse fan mo la gëna nekk ci Sénégal wa ben tali rek bëgg neex fo am ci Sénégal ben tali mo la ko daxal manam Grand Dakar fo am ci Sénégal Grand Dakar mo la ko daxal ba tay ci question réponse bo doon tukki ban réew ngay dem man réew bi la gëna neex ci aduna bi États-Unis d'Amérique ci kanay instant bi ni ma wax ak yow nga liggéey tek am alal ju bari lo ci ñëk def instant bi ni nga liggéey tek am xaaliss bu bari lo ci ñëk def wa dimbali sama yaay sama papa ak gaay sonu ci man rek dimbali sa yaay ak sa papa ak ñepp ñi sonu ci yow lool nga ñëk def ba tay ci question réponse bo xeyen 1 jour ñu la am nga benn baat ci réew mi lo téré ñu jëlé ko fi lo fi jëlé lo fi jëlé wa benn baat bo né li jëlé leen ko fi jëlé ko fi benn baat walum banditisme agression yoy non banditisme nga fi jele benn baat da nga na jele nga fi banditisme ba tay ci question réponse may laaj yaay tonk ban jour mo la gëna neex ci aduna ak jour bobu la nga dund wa jour moy sogo beure Sénégal rek jour du match bobu non da nga mo lamb rek la dund ko tan nga lor ci bobu ban jour mo la gëna metti ci aduna la nga dund ci bobu jour mo gëna metti wa jour xamna yeen gëna xar ti so xamna nga la metti ban jour da mo jour mo doon mo daay mo di jam tore gaay bañ ko ba tay ci question réponse wa mbeur yi nek ta kaw te lamb ji kan nga ci rewé un jour addu ci te genn sen digënté nga wara bëre ak mom wan wa ñu nek ci kaw te lamb ji ak li ndiago da lay rewé bëre ak ndiago or bi wa légui day door ñuy daan yow la ñu leen bëgg door dara ci genn wa door ñu da lay rewé jakkalo ak l'islam ci biir jëm li ndiago xam nek lan la ko yobbu liggéey rek liggéey waw waw addu fit ko la fayda mo la fay yob ba tay ci question réponse dernière question Khadafy bo nekul won ber lan ngay nek man wa bo nekul won ber joueur bu ngay nek boxeur ngay nek basketteur ngay nek rapper ngay nek way kan ngay nek wala man lay metti rek lay nek bo nekul won ber man lay metti rek man lay nek boxeur la mo nek baane yow boy lu tan nga bëgg affaire de xex affaire de rap wa lay metti rek ci lolo ko affaire de bour yalla la wa mo tan bo nekul won ber tamit boxeur ngay nek wa rek di c'est comme c'est la petite belle du terdiem ci ben episode yow c'est la première fois may xex ak yow waxtan deug la xamna do mu ju tay dima ni won ci question fi la ko yemalé ñu wajalat lenen lan ngay tagal day won ma de gaay teew fi yeb at ku sume sama dom dewi jaspel quoi dam combat mo jaspel man wa mo nek day mu dede yow dam affiche bi gis nako dam combat gis nako yalla nga yaa jabal me combat bi tan le 8 septembre le 2 novembre ah le 2 novembre wa yalla may fekke ah ku sume sama grand sibel de zone ci man quoi sibel elle beau sibel dama jabal bu baax wa ga gaay ne ci ko ñep at ma wiya debbo bi ku sume omar o baye tawani on len beug ak ñom modou wa ma wiya no le fi xege ki Jigisat suñu grand la wa grand frère la suñu grand frère la jantal grand la pour grand la na lo wax wa école de Doumba Kassar wa ñu bolo nek ben rek wa liguey rek ba nga ñu suñu liguey amul liñ mëna amul liñ mëna tam ci lamb quoi lolu fa demé bolo don ben liguey jubo yeenante lu bax wa
xatiano dorondo billahi wallahi mag ñi yeureum ndaw ñu ndaw ñu déggal mag ñi waaw non NCB autorité lo lan di wax waaw ñu jappalé ñu lek ñu jappalé ñu kon mo xamna kuma jappal mo dina jappalé mbeur quoi waaw c'est ça kula jappalé dina jappalé mbeur waaw buñ la jappalé NCB dana amat benen mbeur billahi wallahi ya wax lolu billahi lu fa loy teje yow waaw sande mafia bi rek ngeureum ñep waaw dila sande yow mi ni xam nga liggey bi ngay liggey tamit xam nga yombul quoi da di yene gëna yene tamit yene gëna lancer boy yalla ne yalla fay jël xol tamit amin amin allah ma di wax tamit gaay xam nga ton ben ñep moy lolu mbolo moy doole quoi am nga xam ni sande su ndam grand mbay djegge mom suñu waju bax la quoi mom sama boy ben yoon waaw di sande gaay yeup mafia bi ñep waaw lolu fa deme di wax honda la honda xawma gëreum ñep honda mané dem poignet lan lay accélérer do xol dof bañ ni da ngay ne yene borom jallu borom jallu be ni en jallu len sax da ngay ne jall jallu ñoo leen gëna dof fu neysane loolu deme nak neysane honda de nga loolu honda de nga loolu wa grand dakar ni ngi lay jema cincimane ni ngi lay jema nap yow boy grand dakar nga man xamna la yal na combat bi taxaw rek bama tey sama micro jakarlo ñaari boy ci bir geew ma reporter ni attention attention khadafy bu kanassou bi a gauche on onda a droite deb bi grand yoff grand dakar adut bi ci vel genn sen digante waaw etincelle wala tak nak yalla njala sou toal aja sama gaay mi ngi nonou sen émission victoire après le combat la won fi ci grand dakar mu ñewon jël ci khadafy bu kanassou bi khadafy bu école du bokassar mu la ñewon jël ci xalé bu ndaw la mi ngi ci yoon mi ngi waaj adversaire yi mbeur yeen lay waxal am ngeen adversaire bu mat adversaire mu ngi ñew dal sen kaw mu ngi ni ci moy khadafy bu kanassou bi neena am ngeen problème kanassou bi kon waajal len lolu li ci dess promoteur yi dama ngi lancer appel da lañ ñew diko setti da lañ ñew diko setti diko jox ay combat mu dugg ci lamb ji di beure di woné bopam sama gaay li la won fi la won ci grand dakar tay sen émission victoire après combat avec khadafy bu kanassou bi ma lañ di joxat dig dajé ba benen yoon ziarat jangal jé sama gaay allez yaay té dana bor